parce que gis nga nag Cheikh suñu waxantee dëgg réew mi. waaw dafa am loo xam ne ak yabaate dong la. man démb seetaan naa Bouba Ndour. muy wax. wax ba doyal defi vidéo teg ay kii wax ba pare. mais lépp boo ko xoolaatee rek maam doonu lu dul ak yabaate. yow mi toog di ko seetaan sax da ngay xool ba mu yàgg ne waa léegi ñii maanaam man lan moo tax ma toog di leen xool daal pour ñu wax ñu man maay kan lii laa waxoon keroog lii laa nangam wax ba pare daal ne léegi nag Amadou Ba alors dafa ñëwoon ci plateau bi ni mu solo boo ko xoolee daal dafa ñëwoon uniquement pour tëj lu Badara Gadiaga kaso. mel na ko soxor la. waaw nga xam ne moom d'après bi mu defee ay analyse am maanaam loolu la ko jox. léegi loolu dafa yomb. trop parce que ñun Amadou Ba gënuñ koo xam sénégalais yi. ñun ñëpp xam nañ Amadou Ba. Amadou Ba kenn mosu koo digg mu wax baatu fenn. wala muy joteeg wax ak nit ci dara du ko def. Amadou Ba bañ na ko ba juge politique lay ñëw traité ko lu ëpp sax ci droit lay wax dem yoonam. Bouba Ndour moom moo waroon a wax sénégalais yi fan la teg. Amadou Ba ñëw ca plateau ba. Badara Gadiaga taxaw jàkkaarloo moom saaga ko. saaga patron ca koor ga laa lay wax de. ca koor ga. ñëpp fekke. booba waxut Badara li ngay wax ëpp na. waxut Amadou Ba ah baal ñu kàddu yi nga fi dégg. waxul waa Pastef baal leen ñu kàddu yi ngeen fi dégg waxul dara. ba waa Pastef àgg ak moom ci dañuy boycotté tuubal leen ñu mu lànk. nga duñ jéggalu daal di jëliwaat Amadou Ba. encore indiwaat ko. léegi ne Amadou Ba de bu dee nit ku normal la de loolu da ko war a naqari moom. da ko war a naqari. waaw bu dee nit ku normal la bu ñu la diggee ci benn barab ci ëtt. saaga la Bouba Ndour du wedd nag daf ko daf Badara Gadiaga wax ju ñaaw la wax Amadou Ba lu ko neex la ko wax. ba fii may wax ak yow Amadou Ba faywul. te boobu daf na teg. xanaa kon Amadou Ba bëggul woon mu dem kaso booba. pourtant boobu bu fa jógee woon porte ko pelante injure publique la de. ah. waaw mu bàyyi noonu. bu ko Amadou Ba bu bëggoon a tëj Badara Gadiaga. te ba koor ga la koy tëj kon Badara du waree këram. mooy émission bi mu noppee na teg. ñëpp na mu ne cel Badara saaga ba doyal mu ne cel. ñëpp na cel Amadou Ba ñëwaat. yow Bouba Ndour ba doon nit nga. ka ngay woote woo ak responsable ga ngay woote woo na yaa nga ca. waaw da nga woo Badara ba mu ñëw nga ne ko kii nag daa yaru. dafa yaru keroog ñëw na fi nga saaga ko ba mu tooy. maa ngi lay ñaan nag bul yàq plateau bi. ak lu wax ji bari nag bu ko saaga waat na. bu ko saaga parce que nag keroog nag rus na la ba fay wut. waaye waxoo loolu Badara dafa mel ne sax da nga koo gis ci pet na ko waa ji ñëwaat na. yow daal su waxee rek saagam kenn du la dagg. man tamit sama analyse mooy da ngay ne woowoon Amadou Ba. ne kii daal nooy neex la goo xam ne nañ jaaraat ci moom. man koo toroxal saaga ko. man loolu laa gis. parce que ab Bouba seetaan naa émission bi comme ni nga ne seetaan naa. waaw lenn lu Amadou Ba wax Badara luy war a tax mu di ko saaga di saaga li déeram amul ci émission boobu. parce que du débat amul. réew doo nga jàpp Badara. daf ne. opposition boo xam ne dañoo lank na lu ñu wax xam-xam. rek mu ne ko booy wax da ngay bul wër-wërloo. góor du wert tàmbali di wax lu ko neex yëkk ko li mu bëgg dégg nga Bouba ñëw na ci émission bi keroog ne day jooy parce que Youssou Ndour la bëgg ñu wormaal ko Youssou Ndour la bëgg ñu wormaal ko waaw loolu da warul jafe xanaa wala warul jafe wala warul yomb waaw lu war a yomb la lu war a yomb waaye nañu Youssou wormaal nañu Youssou te wormaal sénégalais yi loolu moo koy jiitu li ngay ñaan nit ñi waaw maye ko kon Youssou def ko non xam nga ñàkk worma sénégalais yi xam nga fan la tàmbalee yow nga toog fekk benn booy boo xam ne maanaam addunaam lépp da koo taxawaal mënoo wax ne lii la jàng mënoo wax ne formation bii la def nga jël ko indi ko ci sa télé ñu ne la kii dafa sàcc BFM dafa sàcc BFM sàcc BFM bi wut ci liggéey ba am ko di ci liggéey di nax Sénégal ba Cour des comptes épinglé ko ci rapport dàq na ko ndax waaw loolu ko fa génne nga jël ko indi ko ci télé bi ba noppi lu mun bon war ngaa xam ne sax kon yow amoo benn respect ci sa télé boobu amoo benn respect ci sénégalais te loolu doyul mais yow sàcc gi mu sàcc yow pare nga pour nëbbale ko ba kenn du ci wax ni nga ko koy nëbbe mooy jël jëmmi Youssou Ndour sax di ko nëbbe BFM bi parce que Badara Bouba Ndour a ngi noonu maa ngi koy wax na wax baatu BFM ci télé bi baatu BFM moom dañ ko interdit mu wax BFM
bu ko jàkkaarloo waxal BFM du rek. ko wax du ko wax lii nag mooy yabaate. bu ko deer waxee wala ñeneen. non kenn deer du wax BFM. malal du wax BFM. malal du wax BFM. buuba du wax BFM. buuba du wax BFM. kenn du ci wax BFM ñoom ñett. dama leen a défier baatu BFM du jóg TFM. waaw léegi nag bu dee nag gis nga buuba nag li muy wax sénégalais yi bu tappale nag fii la yow. mooy yow nga moom sa plateau am ay sens interdit. xale yii di def BFM ñi mënoo leen a suweete. ndeysaan ñi may woo encouragé kuy def BFM. mais Badara Gaye dafa am doole wala lu war a doon. non dama lay wax rek gis nga loolu lépp benn affaire la mooy gis nga ay ñëg baaxul. buuba émission démbam bi xàmmeewuma buuba. xam man amateur am la dama ko seetaan. xàmmeewuma ko parce que wax ji day wax rek di dem parce que li muy wax lépp mooy. benn affaire rek moo am. man waxoon naa dafa sëñ Mountakha sax suñu émission bi jàll sax laa ko fi waxe woon. waaw benn affaire rek moo am. mooy yéen a jël Badara Gadiaga. waaw teg ko ci plateau bi amul lu mu jàng amul benn qualification. ba noppi def na njaaxum woo xam ne wëratut a tax mu toog ci télé. mu teg ci télé ngeen jël engagement teg ko fa ne ko del wax. wax dëgg yàlla nag su ngeen amee ay gor ngeen comme li ngeen koy waxee. waaw ngeen war a assumer nag Badara gépp gaaf gum leen andi. gaaf gi mu leen andil nag. wallaay la sim dama la koy waxaat nga dégg ko. buuba bu dee tene bu fekkee Badara Gadiaga day continuer. waaw di toog ci plateau TFM boobu. jàpp naa ne say rangooñ moom ba yeboo nga sakkanal ko ndax di ko jooyaat. dina jooyaat waaw ndax Badara moom amul xam-xam. bu mu mën a wax ni Badara ñaar rek lay def. mooy dalay déglu. boo waxee ba pare yow ci li nga wax. lay tibb di ci ñaawal di ko tawwi pour contrer waat la. soo dee xool waxam yëpp malal fii du Sonko boo waxoon avancé. du Diomaye waxoon na nangam. du suñu papa Macky Sall du 2011 bi di loolu lay def moom. mais moom du wax dara li ci des lépp mooy man. ñaar yooyu la am. kooku nag bu fekkee da nga jël responsabilité teg ko ci télé bi. mu ne yaay dana saaga kilifa jàmbur. wallahi fii laa la ko waxoon te dinaa la ko waxaat. saa bu saaga kilifa jàmbur bayee boo Youssou Ndour nga defaru. te nag Youssou. damaa jàpp ne lii mu doon ci réew mi. 40 ans la ko liggéey. 40 ans booba yow laay waxtaanal waxtaan bu sérieux. waaw 40 ans nga liggéey lii jëm 45 ans. 45 ans. defar ko ba mu mel ni mu war a mel. su fekkee am chroniqueur bu tudd Badara Gadiaga jaral na la. Sénégalais yi di songu Youssou Ndour ba ngay toog di jooy. nan ca dem. waaye maa ngi lay waatal ci yàlla. lu la Youssou jaral yu Sonko jaral nañu lu ko ëpp. loolu moom xam ko parce que Youssou Ndour moomu jàpp naa ne bis bu yàlla tere nag yéeniwu ma ko bis bu defoon dara bañ na ña ngi koy jàpp. waaw doo dem ci tali bi yow moom. du dem ci tali. waaw te Sonko nag bis biñ ne dañ koy jàpp booy dañoo génn de. dañoo génn kon nag Sonko nag wax nga Youssou. ne defar na 1000 emplois. waaw d'accord 1000 emplois. waaw d'accord. mais nag. waaw Youssou. gënul tekki Sonko ci dëkk bi ah. gënu ko tekki voilà parce que diplôme yii war a yor réew nii rek. maanaam Youssou amu ci benn. boo nga xam loolu. te amoon na ministère. waaw non. yépp nañu ba defi day nekk ministre. nappuñu ba def ba nekk ko fi. amoon na fa résultat wala. yooyu yëpp dafay jaar. yooyu jëru ko sax bëgguma attardé wu ci jëmmi Youssou ji. yëkkatiwuma mais buuba laa bëgg a waxal. gis naa ko mu nekk fi di layal sama jooy yi. Birame Souleye jooy na. diw jooy na yow sa jooy yi lenn moo ko war. mooy xëyoo xëy Birame Souleye kenn waxu ko dara. daa taxaw di wax ba mu neex ko mu jooy. yow nag Badara Gadiaga moo saaga sénégalais yi saaga Youssou Ndour attanoo saaga yi nga jooy. jooy yooyu nag billaay di nga jooyaat. di nga jooyaat di nga jooy di nga jooy ba jooy fu dara ni ko. parce que gone gu réew. bu jàngut amuti kilifa. ngeen yanoo ko xaw ma fu ngeen ko yanoo teg ko ci télé bi. ne ko del saaga Sonko. billaay wallaay ko am fulla saaga Youssou Ndour. man moom maa Birame Souleye nee na ko saaga Sonko saaga leen ko. man nag maa joxe mot d'ordre. waaw. télé bi Youssou Ndour bu fa Badara Gadiaga toogee wala kenn. waaw saaga Sonko. bu ko kenn saaga kooka. saaga leen Youssou Ndour man maa leen doon saaga leen Youssou Ndour. moo ko tey. moo koy faj. moo ko tey. dégg nga léegi nag jàpp naa ne tamit intelligence lii nag lu ma ñor la. lu la ñor mooy intelligence. waaw bi ma doon xaar ci waa jàkkaarloo. amuñu ko. muy ban dañoo am problème casting. waaw. ñu am problème casting. ci tànn bi fan la. lan mooy problème casting mooy. Badara dafa toog ci télé bi. ne Amadou Ba yow sa sa nu mu tuddati sa leader. waruñ koo déglu ci lenn luy moral wala luy wax ci dëkk bi. parce que dañ ko àtte
ci corruption de la jeunesse. kon kooku wërta wax. yow ak képp ku topp kooku waroo leen a wax. loolu la Badara Gadiaga wax. moom la waxoon. ñu ne kon loolu mooy position jàkkaarloo. ajjuma ji ci topp. Badara Gadiaga ñëwul ngeen dem jël yirim. dem jël yirim. waaw teg ko ca palaat ba Badara Gadiaga toogoon. mu toog fa loolu lañ moo leen wan ne yéen du ngeen dara. amoo leen sax gis casting bu baax. ndax moom bu dee affaire ay viol ay affaire yu ñàkk yooyu moom. télé bépp buñ ne ku ko doon waroo wax mu kooku woon waroo leen woon a jël yirim ngeen. yirim moom waaw yéen yirim ngeen dem jëli. yirim nga xam ne mooy bàyyi lépp lu jëm ci loolu moom ak doomam. moom ak doomam. dem na ci kaso ñu àtte ko ci def ko ci lépp ngeen dem jël yirim remplacer ko Badara Gadiaga. cela veut dire que mooy kon Badara Gadiaga li mu doon wax yéen techniquement sax weddi ngeen ko. weddi ngeen ko. voilà. yirim daal feesul place bi. oui léegi nag man buuba guddal naa ci sax mais dama bëgg rek buuba xam ne. waaw li ñuy def nii. dama koy wax sa barke Baay Laay laa koy jëlatee comme ni mu koy waxee. Baay Laay barke Baay Laay li ñuy def dañoo jaral ñun tamit. buuba ñun soobu ñu de billaay wallaay. tey daa mel ni rusoo buuba de moom. non buuba sama waay la. man rus naa ko. dama amul rus sax ndax man buuba mësuñu gisante presque. mais nawloon naa ko parce que xam naa ban genre nit la man jàpp naa ne nit ku am na lu ma naw ci moom lu bëri. mais naw nit ak ñàkk a d'accord bokkul. d'accord moom. mais moom da doon jooy wala da doon jooy. non loolu sama yoon nekku ci li wóor daal mooy. waaw. barke Baye Laye. barke Borom Touba. barke Baye Niass. barke Mame Limam Fall barke Cheikh Fall. waaw Sonko danoo jaral. caaxaanuñ ci moom tey. caaxaanuñ ci moom suba. te duñ ko fooye. di ngeen ko wormal. bañu ñu nag ngeen wax ci politique. bañu ñu ngeen wax ci leneen. mais lépp loo xamante ne maanaam nit ki ku ko wax sa baay. àdduna tukki. nga dem ko ne ko moom Sonko mooy ñaaw baay nañ ko wax. loolu du jàll. du jàll waaw. fenn tamit bëgg naa am loo ma fa leerale ku ma xeex la am na neneen nu koy tekkee nu bokkut ak defe naa ni ko Sonko waxee de amoo ci jàngat. non Sonko bu bëggoon a xeex TFM xeex na leen. parce que TFM télé la boo xam ne. man jàpp naa ne li ngeen mën a xeexe bari na en tant que état. en tant que état. waaw parce que Sonko daal ku ko xeex. waaw li mu wax mooy ku ma xeex dinaa la xeex. bu fekkee da ngeen di bañ ku leen xeex bu leen ko xeex. te tuddul tur moom. man nag li ma leen di xamal mooy. waaw. dafa am sama xarit. bu yoroon ñaar fukki junni. waaw. ñaar fukki junni. ñaar fukki junni. non fekkewu ma ko mais sama xarit moo ko fekke moo ko fekke mu ne dafa am ku doon werante jël ñaar fukki junni teg. ne damaa bëgg ngeen wax ma ku mas a xeex Ousmane Sonko ba am ci ndam. ba am ci ndam nga jël ñaar fukki junni. man sax tegaat naa ñaar fukki junni. tegaat naa 100 000 man. ku ma wax nit ku mas a xeex Sonko am ci ndam. am ci ndam waaw amul. kenn amagu ci ndam. télé yi ko doon xeex ñoom ñëpp dañoo am problème mu salaire tey mënuñoo fay seen employé télé yi ko doon xeex yépp nag. télé yi ko doon xeex waaw. jërëjëf kon Sonko maanaam daa baax sax naan ko ma xeex la waaye ku ko xeex yàlla naa koy xeex. yàlla naa koy xeex. télé yi doon xeex Sonko yëpp xoolal amul benn bu des kenn ku ci mën a fay say salaire amul site internet bi la gën a roqe. waaw doon jàpp ci combat Sonko di ci wax lu baax ak lu rafet. waaw di ci wax dëgg. xool ko site boobu tey ma ngay dox. animateurs yi doon wax ci Sonko tey jii. Tektal TV ña ngay dox. télé yi ko doon xeex daanu nañ. daan na barke borom Touba bu ngeen xeex continuer xeex ak Sonko di ngeen dem ba suulu. bu ñu gënee xeex day gën a ñaaw rek. wallaay ex TFM da ngeen ko fi dégg. ex TFM maa la ko wax. ak ex yeneen quoi. waaw kon ngeen moytu Sonko bu baax a baax. Sonko daal ku yàlla suturaal la. kon te nangul ko daal bu baax. état xeexal daal mënulaa xeex. te télé boo waanee ne yaa koy xeex. ñëw leen. d'accord en tout cas nag ñun luñ làqu ci daray état. pour xeex ak yéen. waaye nag sunu làmmiñ yeeg suñuy tiktak ñoo ko moom. bu dee ko mel ne man sama kurus maa ko moom misil yi ma yor maa ko moom. te fu ma neex laa koy dóor. ku ma dóor ma dóor la te man ku dóor Sonko dóor nga ma. ku dóor Sonko waaw. waaw Sonko moom maa ngi koy wax jërul xeex ak kenn. na toog rek patriote yaa ngi fi.